sëñ Mahmoud Mbacké mu ngi leen di ziare leen nuyu leen jox seen wàccuwaay waaw bu ngeen gisee góor yàlla yi jóg nii rek xamal leen ne yëngu ko yëngale ko ëpp doole ngay déggee yëngoo fi muy sëriñ Mahmoud Mahmoud Mbacké le 21 incha allah cant gi nga xam ne moom lay amale ci asalam Grand Diourbel cant bii la le 21 incha allah ñoo ngi woo ñëpp yàlla ñoo ko jël ay Mahmoud Mbacké Mbacké bala yaa mën a ramo ko jël ay Modou Mahmoud Mbacké rajo yaa mën a ramo yàlla ñoo ko jël Sëriñ Modou Menda Fall ñu ngi lay ziar Fall Ndiaga di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax waaw waa Kër Cheikh ñu ngi leen di yëgal ne gaynde yëngooti na te gaynde bu yëngoo rek am na lu ko waral sëriñ Amadou Mahmoud Mbacké mooy woote le 21 incha allah ba nga doxal oto bi nank li ñu wax daa am solo nit ñi dañ ko war a dégg waaw ndax gaynde bu yëngoo ñëpp xam ne gaynde yëngu na sëriñ Amadou Mahmoud Mbacké gaynde borom daaru gi mooy yëngatu waaw di woote samedi incha allah le 21 mai ci asalam Grand Diourbel waaw ñu ngi woo ñëpp waaw sëñ Modou Menda Fall moom mooy borom guddi àjjuma bi am na yéen a dugg fépp waaye nag du ko mate waaye nag bu ngeen gisee góor yàlla yi rek matal nañ lépp kon samedi incha allah le 21 ngeen wàcc bu baax sëñ Mahmoud Mbacké woote na jaajëf doxalal billahi bay ma bo yo de dina ba wo de dina no bay ma bo wo de na bo bo la ba awle bay ma bo yo de dina ba wo de dina no bay ma bo
Boko xamul may gaynde borom daaro Modou Mahfouz debede boko xamul may gaynde borom daaro lay bay Modou Mahfouz may gaynde borom daaro bay Modou Mahfouz bay Modou Mahfouz debede boko xamul may gaynde borom daaro bay Modou Mahfouz boko xamul may gaynde borom daaro bay Mahfouz Mbacké debede yow boko xamul may gaynde borom daaro bay Mahfouz Mbacké bilay debede boko xamul may gaynde borom daaro bay Mahfouz Mbacké debede boko xamul may gaynde borom daaro bay Mahfouz Mbacké debede boko xamul may gaynde borom daaro bay Mahfouz Mbacké bilay debede boko xamul may gaynde borom daaro bilay bay Mahfouz boko xamul may gaynde borom daaro bay Mahfouz Mbacké debede yow boko xamul may gaynde borom daaro bay Mahfouz Mbacké debede boko xamul may gaynde borom daaro bay Mahfouz Mbacké bilay debede boko xamul may gaynde borom daaro bilay bay Mahfouz debede boko xamul may gaynde borom daaro boo wootee samedi inshallah le 21 cant gi mi amal fii ci Grand Diourbel di HLM ñu di woo ñëpp waa Kër Soxna Daba bu Falilou ñoo leen di jox seen wàccuwaay bu baax a baax kay gi moo wootee waaw lu yëngu lu ne lu yëngal ko ëpp doole bu ngeen gisee góor yàlla rek xam ne gaynde gi yëngooti na waaw gaynde borom daaru gi mooy yëngooti Serigne Mamadou Mahfouz Mbacké di gaynde borom daaru waaw di ñëw waa Kër Badiane Daba ñoo ngi leen ci woo bu baax a baax a baax a baax bàyyi wu ñu kenn le 21 inshallah gaynde gi moo woote Serigne Mamadou Mahfouz Mbacké aja dawalal mooy gaynde borom daaru bilay debede boko xamul mooy gaynde borom daaru yàlla papa bay Mahfouz debede bilay boko xamul mooy gaynde borom daaru giseli xam na gaynde gi yëngootu na gaynde borom daaru gi moo wootee di samedi inshallah le 21 mai sant gi mi amal di ci santal maamam ji baax jël Serigne Touba Serigne Mahfouz Mbacké mu ngi ci woo ñëpp waa Kër Badiane Daba Serigne Mahfouz woo na leen ci bësam boobu waaw bu ngeen gisee góor yàlla yi rek xam ne gaynde yëngooti na gaynde borom daaru gi moo yëngatu Serigne Mamadou Mahfouz Mbacké waaw jëndal mara moo wootee samedi inshallah le 21 du yomb sasalem xalaat yu mel ñu woo bokk taalibe yëpp daara yàlla papa bay Mahfouz debede boko xamul mooy gaynde borom daaru bay Mahfouz Mbacké debede yow boko xamul waaw boko xamul waaw mooy gaynde borom daaru yàlla debede yow boko xamul mooy gaynde borom daaru papa bay Mahfouz
ko xamul mooy gaynde borom daaru ay Mahfouz Mbacké yow boo ko xamul mooy gaynde borom daaru yow la baay Mahfouz Mbacké bilaay boo ko xamul borom daaru micro DJ bu ngeen déggee lii rek xam ne gaynde gi woote sinon gaynde borom daaru di Serigne Mamadou Mahfouz Mbacké moo woote samedi inshallah le 21 mai mooy samedi gi bu tey bi bu des ci la woote kenn gi mi amale ci asalam Grand Diourbel di ci woo mbokki taalibe yëpp waa kër gu mag bu kenn des yéen ñëpp sëñ Mahfouz moom lañ ciy woo waaw inshallah léegi mu jeex yéegel leen rek Joko jal bay Mahfouz Mbacké mama dar rama bay Mahfouz rama yalla moko jal bay Mahfouz Mbacké mama dar rama gaynde yëngoo dina waa gaynde borom daaru gi Serigne Mamadou Mahfouz Mbacké moo woote samedi inshallah le 21 mai mooy samedi tey bii bu dëjee ci asalam Grand Diourbel lay woote cant annuel yi na ko ñëpp waaj waa Njaaréem yëpp ñu ngi ko ci woo waa Tëgg Jóobe waa kër Sëñ Mbay Sarr waa kër gu mag yéen ñëpp Serigne Mahfouz Mbacké moo woote samedi inshallah le 21 waaw du yëngulu ne da ko yëngaloo ko ëpp doole gaynde borom daaru yëngoti aca doxal ak sikar kat aca doxal aca sikar jambala lay jambala wawa jambala bilay jambala bilay jambala jambala bilay jambala bay Modou Mahfouz jambala bilay jambala jambala bilay jambala bay Mahfouz Mbacké jambala bilay jambala bay Mahfouz jàmbaar la bilay jàmbaar la jàmbaar la bilay jàmbaar la bay Mahfouz Mbacké jàmbaar la bilay jàmbaar la man la jàmbaar la keman la bilay jàmbaar la jàmbaar la keman la bilay jàmbaar la yàlla bay Mahfouz Mbacké jàmbaar la Mbacké jàmbaar la jàmbaar la bilay jàmbaar la jàmbaar la jàmbaar jëf ji li muy néew noonu la bëree noonu la baaxee
góor yàlla yi war ngeen jaareem yëpp sant Serigne Touba waaye dañuy santaat ku tedd gi bu baax a baax ba mu ñu booleeg ab jàmbaar ndax dama koy faral di wax lu saay su ne jamono fi mu toll liggéeyal waaju baax moo jafe ñun nag yàlla dañoo may waaju baax muy Serigne Mamadou Mahfouz Mbacké kon góor yàlla yi ngeen gën a góorgóorluwaat gën a farluwaat gën a jàppaat te ñu waaj màggal gi le 21 mooy samedi bii bu tey bi bu desee kon ku ci na ci ñun la ko ca war xam na ko waajal bu baax a baax kontaan nañ lool nag balay sa waa Njaaréem it kontaan nañ góor yàlla yi